وأجنبي مع وجود الخاص في دنية لا في ذوات الشرف وأبطله في شريفة لم يدخل زوج بها أو مكثها لم يطله. day wax ne nag su dee jigéen dafa jékki-jékki dem ci koo xam ne ab jaambur la ci moom bokkul ak kenn ci kilifa yi waxoon ne ñoo am seen sañu maye ko nit rek koo xam ne ñoo bokk doon ay jullit rek dem na ko féetale na saa bopp féetale naa la saa bopp boo gisoo ko la doy na ma maye ma jaambur boobee daat koy maye ndax boobaa sëy ba dana wér wala du wér loolu la leeral ci yaari bayit yooyu. wala ne su fekkee jigéen ci def loolu ci nga xam ne moo dem féetale ab jàmbur boomu kilifteefam ba maye ko su fekkee day daniya mooy dañ koy firiku ci fa daraja waaye mooy rek koo xam ne sabab yi tax gaaw am borom kër yàlla dogalu ko ci moom ni ki ab taar ak ngor bokk ci askan bu baax di du rafet ak alal ak diina ji rafet ab taar moom mooy yooyu rek mooy li wax ne wadan yahiya alfaxiratu allati tu'jiru nafsaha li taxnib wa tabaxi li mahishatiha koo xam ne daa xaw a néew doole ci ñàkk alal àdduna fa tax muy def li ñuy wax xëy na mbindaan lay nuru mbindaanu maanaam di mooñaka waraka togg ak yooyu ngir mën a am lu mën a dunde di fayu walam takkun min tawaatul jamali wal xasabi wal nasabi te bokkul ci ñu am taar ba ñu bokk ci askan wu baax am juddu bu rafet bokk ci askan wu tedd nga xam daal amul alal wala taar bokkul ci askan wu xam ci baax maanaam wu siiw ci baax daal lañ jula wax te itam amul xëy na diina ju rafet lool ku mel noonu mooy daniya ku mel noonu nag bu fekkee moo dem ci ab jaambur boo xam ne sequñu dara lu may bokk doon ay jullit rek mu ne ko maye ma su fekkee ko doy na ma ba mayoo ko it du tax kenn di dindi sëy ba waaw nag ndax day ragal dindi ko ba noppi borom ko du ko yombaat gannaaw borom ko yomb ko moom sëy boo rek dañuy daal di bàyyi sëy bu wéy waaye nag laa fi dawaati sharafi waaye ñi nga xam ne am nañ ab taar ba boo koy askan wu tedd seen bu baax mbaa ñu amee ak baax ñoom seen bopp wala ñu bokk ci ñu tedd wala ñu amee diinu ju rafet mooy ñu wax ne laa yasixu alxaqlu bi wilaayati rajuli al ajnabi fi nikaaxi imraatin min saaxibati sharafi bi an kaanat zaatu diinin wa jamalin wa malin wa xasab wa nasab ma wujudil xaasi min awliyaiha kabniha wa abiha wa gayrihima min tawaati alqaraba bal yufsaxu ita waqaa bi talqatin baina qabla duxuli wa baadahu ma lam yatuli zaman kasar sinina fa akasar aw waladat waladayni fa akasar wa illa fala yufsaxu bal yusbatu min tutoori zamani kama alimta saa ne su fekkee nag jigéen ji dem ci ab jàmbur ne ko féetal naa sa bopp boo ko seeko la doy na ma maye ma day jigéen ji bokk ci ñi amee daraja te mooy rek mu amee diina ju rafet wala taar wala alal wala ngor wala bokk ci askanu tedd bu baax ba moom ci yëbu fa mu nekk ku tedd ku baax kon boobaa su fekkee daal di ab jàmbur rek ne ko maye ma te fekk kenn ci ay kilifaam nekk fi di ko doomam ba baayam ba mbokkam ba maamam ba bàyyi tax ñi war a maye daal kon boobaa su ko jàmbur booba maye it du tax sëy bi wér faaw dañ koy dindi te buñ ko dindee it am passé dañ ko jàppee passé mu facc maam kookee ñu kookee ko jàmbur mayoon su yàlla dogaloon mu takkaat ko it na xam ne fase gu na ko benn fase nga xam ne su ko fase waatoon yaari fase rek bu nga daal dog bu da ko seen takkaat faaw jëgg dafay jaaraat loolu mooy sëy buñ firi ci fase moom lay njariñam ci nga xam ko rek mooy ci lu xam ko rek mooy kookee ñu ko mayoon ba dind ko su ko takkaaroon takk bu wérit day jàpp ne rek jot naa koo fase benn fase nga xam ne yaari fase rek mooy tee seen buum dog seen diggante ñoom ñaar ñaari fase rek mooy tee buum nga dog seen diggante ñoom ñaar laa bëgg a wax moo xam nag wéet am na moo xam wéet amut ñoo yemoo gannaaw moom jigéen la joo xam ne yàlla defal na ko li tax a gaaw am borom kër du sa yaram rek ci ab jaabur mu maye ko mbaa soo ko mayee faaw ñu dind ko mu wéet am moo xam wéet am na mu ne wéet naag borom këram mu daw jutti wéet ak kana ko may waaw lu may nag daa xas yàgg ni ki may na ko ba am ñetti at mbaa lu ko ëpp ñu door koo yëkk
wala may na ko mu am fa yaari doom ba lu ko ëpp ñu dal ko yëkk kon ba moom kenn du ko dindati dañuy bàyyi rek sëy bi wéy dañuy bàyyi rek sëy ba wéy